asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu rafetlu ànd beeg Sénégal 7 ñu ngi am mbégte dellu soit ak yéen si jotaay yi ñuy faral di amal entretien spécial tey nag ñu sekk ak koo xam ne nekkoon na fi député ci assemblée nationale ñu fas yéene waxtaanee réew mi ak lépp li nga xam ne xewoon na fi jamono ji ak risque de tension latente yi nga xam ne ñu ngi koy daj fii ci réew mi politique yi sekk ko principalement waaye itam askan wi kenn ku ci ne ci boor ba nga far wane sa soutien ci ki nga xam ne moom ngay soutenir loolu yëpp nag dañ ko waxtaanee tey ak yeneen ci événement ci wàllu justice yoo xam ne war nañ ko mën a commenter bien que justice am na wàll bu mu ci am ngir rôle bi mu ci war a jouer. Moustapha Diakhaté la ñuy dalal ancien député à l'Assemblée nationale honorable ñu ngi lay nuyu kon di la dalal ci Sénégal 7. sëñ Abdou maa ngi lay fay. di nuyu waa Sénégal 7 yëpp. di nuyu Sénégal yi nga xam ne ñu ngi nuyu seetaan di ñaan yàlla may nu tawfeex ba li ñu fi wax nekk dëgg tam njariñ. alors dëgg am njariñ boobu sax si la ñuy sukkandiku ngir def suñu analyse ci waxtaan bi nga xam ne moom la ñu fas yéene amal tàmbale ko ci situation politique bi ñëpp tiit nañu ci am na ay intervention yoo xam ne itam tiital na ñu bëri incompréhension am ci waaye d'abord balaa ñu dugg dans les détails nga wax ñu naka nga apprécier tey situation politique bi sociale ci réew mi. waaw xam nga sëñ Abdou ñun nag du ñu gone. maanaam mbirum élection moom depuis 1978 yi fi xew yëpp fàttaliku nañ ko. Sénégal dañoo baaxoo ñaare at mi sës ci élection yi bu jotee day mel ni classe politique gu Sénégal dañu jëfur day mel ni jinne da leen a pes. fàttaliku fi 2000. en 2000 avant élection yi marchandise mi gënoon a jaar ci Sénégal mooy buntu weñ Ndakaaru gépp boutique dañ ko barricade ñëpp tiit keroog ba ñu wote jee dimanche altine ñi xëy liggéey li nga xam ne moom moo metti ci li xew coow lu bari lii mooy damaa jàpp ne réew moo xam ne ci lu mat ñaar fukki at ak ñaar nga daane ci ñaari président fal ci ñaari président élection législative yi ñu génn ñu gis résultat yi ca nekk nga xam ne daanaka opposition bi ak majorité bi ñoo xaw a tolloo ay député élection locale yi romb ñu gis opposition bi def jéego yu mat réew moo xam ne biir na ñëpp ne kii wote ki muy woteel dina jotu kartam réew moo xam ne biir na ñëpp ne sénégalais ku ñu fi soxlaatu da nga leen abal man jàpp naa ne coowul politique waratu fi woon am dañoo war def coowul programme kenn ku ne di wan sa morom ne ko maa la gën programme waaye waru woon nekk coowul politique politicienne mooy li may wax toujours rek Sénégal day xarum politique mu nanguwul a weesu mbote waaye en réalité coow li waru woon am moo tax man personnellement aw ma ci benn xaar may la jàpp naa ne daañu ko weesu rappelez-vous même les élections locales yi weesu coow li bari woon na ba mujjoon ba ñett ni sa faatu nañ fi ñooñu waruñu woon a faatu parce que lu faatu amu fi woon kon encore une fois man gëm naa ne coow lay bari rek ñuy xëwlante waaye bu élection yi bisu élection ak c'est le 25 février 2024 Sénégal yi daañu wote ji ki ñu bëgg a dénk réew moom la ñuy fal boobaa. d'accord wax nga évoqué nga honorable kaawu 2000 wax nga également ci 12 ans yi nga 22 ans yi nga xam ne fal nañ fi ñaari président de la République mais est-ce que contexte yi yem na acteurs yi aussi dañuy différer ils sont beaucoup plus maanaam gën a am efficacité wala bokk ndëgër lay daal ci seen taxawaay ba ci li nga xam ne mooy violence bi dans la pratique. contexte yooyu wut bokkuñu acteurs yi duñu benn. oui parce que dafa am particularité boo xam ne Abdoulaye Wade bi mu nekkee ci opposition bi nga xam ne vraiment moo nekk leader de l'opposition. dafa am nu mu jikkoo woon daana xëcc waaye bu naree dagg mu bàyyi loolu dafa bokk ci jikko Abdoulaye Wade. Abdoulaye Wade aussi bi muy xeex bi li muy métti daa am lu ko taxoon a jóg parce que daa am lu amul woon Sénégal. mooy nit ñi bu ñu masaan woote ba jant so bu neexee nguur gi fi nekk mu détourné élection yi. Abdoulaye di xeex ba indi fi isoloir encre indélébile identification de l'électeur ba kenn mënu fee wote fang kenn mënu fee wote yoon ay yoon ba am garantie que ne maanaam Sénégal yi ku ñu bëgg a fal daañu la fal kon loola moo indi woon tension ba waaye nag diggante 2000 ak léegi wax dëgg yàlla coow wuru fee bari maintenant nag acteurs yi bokkuñu parce que li ma wax sax Abdoulaye dana xëcc waaye bu naree dëgër mu bàyyi manifestement li ñu seetlu nii mooy mel na ne ñi nga xam ne ñoo ko seq kenn ku ne da ngay xëcc bëgg mu dagg
loolu nag jàpp naa ne xëy na duñu àgg foofu. duñu àgg foofu bi ci des mooy li bees itam mooy jamonoy 2000 société civile bu crédible amoon na Sénégal. boo xam ne daana mën a dox ay jéego ci diggante ñiy xëccoo. malheureusement au Sénégal dafa am une partie de la société civile boo xam ne dafa décrédibilisé wu. ba daanaka ay waxam en tout cas nguur gi du ko dégg te nag bu fekkee da ngaa bëgg a dox diggante nit ak opposition ak nguur fokk nga ñoom ñaar nga wax ak ñoom. encore une fois mais fondamentalement rek sa yëpp du man li ma jàpp mooy yii daañu ko weesu élection yi bu le 25 février dina am boobaa Sénégal yi ki ñu bëgg mu fal mooy falu. d'accord balaa ñu koy weesu honorable dina am vraiment ay obstacles yu bëri yoo xam ne war nañ ko mën a surmonter. du ci demee ni procès en série yi nga xam ne mu ngi profilé wu am na yoo xam ne ñu ngi nekk en cours bu ci demee ni Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang procès en diffamation bi. boobu itam tàmbaleen sax indi beaucoup de problèmes ba ci li nga xam ne moo xewoon démb d'abord sa avis ci procès boobu ni muy déroulé woo jamono ji. procès boobu boo koy jàngat dama koy jàngat ci ñetteelam. dama jàpp ne dëgg dafa am ndam ci fen bu ñu deful ndànk. bi des mooy fen dana am defet bi ci des mooy Ousmane Sonko bu deful ndànk dana am defet ci li mu jiiñ Mame Mbaye ne dafa dañ ko tudd ci rapport bu IGE ba yàgg mu ne IGF ne dafa luubal 29 milliards ba àddunay tukki Ousmane Sonko du joxe rapport boobu parce que rapport bi amut aw kii ab lu ñu bind dékku ci rapport. or Mame Mbaye porte na plainte ñetti organe de presse ci mbir moomu ñu daan leen kenn ku ci lu mu tuut rek daan nañ la 6 mois avec sursis. kon encore une fois loolu aussi bokk na ci lu bees ci classe politique du Sénégal maanaam politicien boo xam ne day tuumaal nit te la muy tuumal dara du ci dëgg Abdoulaye Wade nekk na ba à nekk président bi musul tuumaal nit moom combat daf ko concentré woon ci Abdou Diouf moom la doon waxal waaye politicien boo xam ne ku jóg nga xuloo ak moom lu mel ni moo lay dal mais en réalité pour man Ousmane Sonko lu ko dal ci procès mag Mame Mbaye moo ko teg boppam parce que moo wax lu ko wóorut wax lu ko wóorut na lay firnde ja mooy moom moo toog ne yor na document yépp di bàkku naan li gars yi li leen jaaxal mooy fu ñu koy jëlee ñu toog ci ay fan mu dem ci benn meeting ne li mu wax ci internet la ko gisee loolu li muy tekki mooy ba mu naan yor na document yi booba la mu doon wax du dëgg encore une fois dama jàpp ne moom ci boppam dafa war a respecter waa parti te di concentrer wu ci les vrais combats te bañ a nekk ab kulóokat et malheureusement dans cette affaire avec Mame Mbaye bu defu ndànk lii tooy ci moom lay jóge te boobaa nag dana tooñ waa Pastef. D'accord.